waa salaamaaleykum mbokku internet yi seen Nasrou TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaaraat bu baax a baax di leen baalu àq te di leen baal àq si fépp ndaw yi lépp ñu bëggoon a xam Youssoupha Niang moom loolu muy def social boobu noonu moom Youssoupha Niang moom qu'est-ce qui se passe daal parce que ku wax Youssoupha Niang ñu ne social ku wax Youssoupha Niang ñu ne social ku wax Youssoupha Niang ñu ne Youssoupha Niang day dimbale ndaw yi oto leen xëy te niñ ko defal macha allah te Youssou ñu bëggoon a xam loolu maanaam lan la daal. waaw xam nga ñun moom bi ñu dugg ci langue politique yi donc dañu jógee Modou ñëw bi ñu ñëw di si dugg dañ ci dugg jàpp ne politique de développement lañ war a def muy politique boo xam ne da ngay amal njariñ ñi nga nekkal. moo xam njariñ bi da nga koy yor wala nga dem wuti ko indi ko. su ko defee askan bi mun ci bokk ak yow. donc nag l'état du Sénégal dafi teg am ay programme yu mag yu bëri yu ambitieux yoo xam ne da ko teg pour ndaw ñi. teg ko pour femmes yi teg ko pour ñeneen ñi. loolu nag ñun dañ ciy góorgóorlu fexe ba ndaw yi jot li nga xam ne moom lañ war a jot ci lu mel noonu moo am formation la wala emploi la mais dañuy ñafe pour ñoom ñu mën a gis loolu. les femmes bu dee financement autofinancement yooyu yëpp dañuy dem taxaw wuti ji ko maanaam jox leen ay information gunge leen ci ba ñu mën koo jot. li nga xam ne nag mooy ci cadre social la mooy loolu da nga xam ne yàlla dogal na si mu nekk suñu wërsëg. loolu nag ñeme wuñu cee lekk dara bàyyi ñu bokkal mooy ñu nekkal ndax yàlla moo ñu boole ñu bokk te dañ comme niñ ko waxee rek dimbalante suñu biir. waaw te loolu nag wax dëgg yàlla loolu sax moo xew suñu dëkk bi. dëgg la ku nekk boo tanee sa morom na nga koy jàppale. loolu la fi suñu waajur yi doon def. bi ñu ñëwee itam ci lancé boobu la ñu nekk. donc di sant di gërëm magu dëkk bi imam bi délégué yi wax dëgg yàlla bàjjenu gox yi autorité dëkk bi yëpp ñoom ñëpp si nekk yaa ngi def li nga mën. donc ñëpp ku nekk daal mi ngi jàpp si côté bi nga xam ne yaa ngi ci war a jàpp. ñun nag dañoo nekk parti au pouvoir donc ñëpp di ñu xaar. moo tax dañuy def le maximum. dëgg la waaw mun nañ bañ a matal ndax matal moom yàlla rek ko mën. mais wax dëgg yàlla bu ñu defee ñëpp dinañ xam ne def nañ. dëgg la donc dans le département de Dakar rek dañ nekk si ay groupe nekk ci man maay le coordinateur défenseur de la République. xam nga nekkaat membre task force de Dakar. donc dañu bëri ay camarades yu nekk si yeneen 19 communes de Dakar yi. ñuy àndandoo ak ñoom di liggéeyal président Macky Sall di liggéeyal suñu parti ak suñu coalition. waaw foofu tamit dañ fay séex ay teranga di jàppale wante di soutenir wante di taxaw wante. parce que ànd nag noonu loolu moo ko lal. ànd dafa war a am njariñ ku nekk li nga mën da nga ko war a indi pour sa morom jariñ si. te yàlla loolu la ñu dimbalee ñu ànd di ko defandoo te di si gis njariñ. waaw donc social moom Sénégal yëpp ñoo ko war a def. dëgg la waaw tey booy xool rek tey balaa ñuy julli ku si nekk natt nga sa muurum koor joxe ko. loolu nag jàpp naa leçon bi ñëpp war a jàpp mooy loolu. dëgg la waaw ndax bu ñu wooree ba pare ñu ne ku joxewul sa muurum koor sa woor dañ koy aj donc loolu nag war na wane ne nit ñi dañoo war di dimbalante fu ñu munti toll. dëgg la fu la waaye fekk rek ba amee soxla. soo ko mënee dimbali ko te yàlla kese tax. dëgg la waaw donc loolu nag leçon la boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko jàng. ku si nekk gën a góorgóorlu ci dimbaliwante. ndax loolu yàqalul kenn dara. dëgg la da lay yokk mais du la wàññi. am na solo ndax social bi ngay def moom mën naa ne Grand Médine ñëpp seere nañ ko koo wax mën a Youssoupha Niang social koo wax mën a Youssoupha Niang moo utal ndaw yëpp xëyit loolu moom bég nañ ci lool macha allah waaye bëggoon nañoo xamit Youssoupha Niang moom politique am maanaam fan la ko doore ak kañ la ci dugg ndax boo gisee Grand Médine boo fi wootee Youssoupha Niang maanaam kenn du fi xaj macha allah. waaw xam nga woon politique président Macky Sall moom si dugal ndax bi muy tourné mi ngi ma fekkoon en 2009 mi ngi ma fekk Belgique la ma fekk. Antwerpen Anvers la ma fekk bi muy tourné. bi muy wooyee Sénégalais yi ma ñëw jege si comme ñëpp ñëw déglu si ko. donc bi mu waxee ba pare ma xool ko gis yaram gis éducation ak ni mu waxee dëgg yàlla nit ku am yar nit ku dal donc ma jàpp ne président noonu la war a mel daal man. président bi may choisir comme moom la war a mel. donc yàlla dogal ma topp si di ko jàppale donc à l'étranger rek dafay difficile nga jàppale ko. ba yàlla dogal à partir de 2009 may commencé voyager di ñëw di def import export si laa commencé nag di installé wu fii. di commencé di ko jàppale. donc ba 2011 la ma commencé gën a taxaw si laa monté ay comité 2012 ma continué jàppale ko mu am ndam ma continué nekk ci. donc Grand Médine nag dañ fi liggéey lu war a tax nit ñi ànd ak ñun. dëgg la waaw loolu moom foog naa. duñ ko waxal suñu bopp. mais képp ku dëkk si dëkk bi xam na liñ fi dox. ndax loolu ñu fi def aussi moo waroon tax ñu dem élection locale. dëgg la jël deuxième.